ziar gars yi vraiment jamono ji dama bëggoon a toog ak Farba Ngom ba am lu ma ko laaj wala benn journaliste bu xarañ toog ak Farba laajal ma ko benn question bii ni ko Farba Sen TV moo gis transaction 125 milliards loolu du ay caaxaan mu def ay enquête am bouclé jël rapport bi jox ko pôle judiciaire yow Farba ngay député am immunité parlementaire justice manulaa woo te levé wuñu sa immunité parlementaire mais dama lay laaj yow Farba lan nga bëgg loolu rek la koy wax danaka lan nga bëgg rek di ko seetaan xanaa Farba dina tontu si ñaar yi bi si jëkk mooy xanaa Farba sañul ñëw naan ah man day damaa am daraja man day kilifa diine laa yoon waruma woo deuxième bi xanaa du ñëw naan man dama bokk ci benn askan boo xam ne dama fa am influence justice waruma woo troisième bi xanaa du ñëw naan man multimilliardaire laa man dama nekk milliardaire loolu du caaxaan yoon waruma woo wa ilaa bokk xanaa dina tontu ci beneen anam xam nga ne ah man day Sénégalais laa comme tout le monde je suis un républicain man Farba bu ma yoon woowee dama war a wuyu ci xanaa dina tontu ci ñaari façon yooyu bokk mais Farba yow ak âge bi nga dundoo xanaa am na loo fekk ci réew mi wala boo ko fekkul am na loo xam ne histoire nettali na la ko Farba yow réew mi woo nañ fi ku ne Mamadou Dia woo nañ ko justice condamné ko ba tëj nañ ko sax kaso moo deful dañ ko tooñ wala tooñuñu ko xam nga mais wuy ji na yoon xanaa Farba yow am na loo xam ne sax ñun buñ ko fekkee sax ay xale lan woon wala fàttalikuwuñu ko wala xamuñu ci woon dara yow dégg nga sax kilifa diine yoo xam ni sax yoon woo na leen Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum nee nañ yoon woo na ko ba sax dem na ci sax prison Serigne Moustapha Sy mii moo la ëpp mbooloo dañu nettali ni fii yoon woowoon na ko sax ba moom it sax dem na ci prison déggoon nga kaawu Xaadim Buso ak fa mu mujjee Farba fii la fekk ci réew mi Serigne Béthio Thioune moo la ëppoon mbooloo foofu te justice da ko condamné xam nga ban emprisonné ko loolu fii la fekk Sarkozy moo la gën a siiw ci monde bi nekkoon président de la France dañ ko àtte jugé ko condamné ko takkal ko bracelet ñëwal fii ci Italie Berlusconi bokkoon na si ñu ëpp alal ci àdduna bi gaanaka xaaju Italie moo ko moom dañ ko condamné muy def travail public fii li tax ma jël kilifa diina yooyu dama la jëlal foo xam ne sax moo gën a sensible pour jëlal la loolu waaye bërki démb fii kii nekk président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bureau dañ ko fekk jël ko yóbbu ko kaso Ousmane Sonko dañ ko jàpp yóbbu ko kaso tëj ko Fadilou Keïta dafa poser question j'espère que vous avez pas tué mon frère ñu jàpp ko yóbbu kaso plus de 2000 patriotes ci biir kaso bi teg leen ay chef d'inculpation yu tar ci biir kaso bi te yow Farba Ngom ba tey yow xoolal jalgituwunu yoon ci din lay toppee maanaam violé wuñu say droit lépp dañ ko teg ci yoon may wax am ñu fële-fële naan non affaire dañ ko politiser parce que Ousmane Sonko moo taxaw aañam nankaan bii mooy sa dernière campagne mais Ousmane Sonko ba muy wax loolu ci campagne la Barthélémy Dias dafa après campagne dafa ni li ma doon wax lépp ci campagne la campagne permettre na sax nga saaga Madiambal Diagne dafa traité Ousmane Sonko rebelle ñu woo ko mu ne man ci campagne laa ne te yow Farba Ngom da nga taxaw assemblée nationale loolu du campagne xam nga Ousmane Sonko sax fële tuddul sa tur mais ñëpp xam na ni yow la doon waxal yow nga taxaw assemblée naan réew mi dañ fa war a defar ay salon Sweet Beauté xam nga waaye salon yooyu nag góor mooy maasa góor jigéen mooy maasa jigéen te ñëpp xam na ni Ousmane Sonko nga doon waxal gisaat naa sa beneen vidéo nga taxaw wax ni ci affaire Adji Sarr nga ni Ousmane Sonko dafa wuure wuy ji yoon te yoon bu ko condamné dañ ko war a jàpp dugal ko ci kaso bi yow yaa ko wax Farba Ngom tuyee kii ba kenn dul la woo est-ce que da nga yaakaar ni alal mën na jënd lépp ba malaaka mawti sax bu ñëwoon di jël sa ruu da nga naan kaan non doo ko jël toogal wax ma sama ruu lu muy jar mais yor naa ay milliards dama koy jënd man duma koy dee xanaa yow loolu ngay wax bu boobaa te nag Farba Ngom moo la gën a xam ne yeneen ni mbir mën naa dalaat ci kawam li tax muy xataraayu nii di mobiliser ak yooyu da ngay yaakaar ne affaire 125 milliards yi kase la Farba Ngom moo la gënoon a xam ni régime mu Macky Sall bu daanoo mën naa bañ a baax ci moom xanaa xamoo ne bu ñu ubbi woon aéroport bi ñépp mën na noo daw ba mu des Farba Ngom parce que Farba Ngom alal ji mu yor Sénégal mënul daw bàyyi ko fi gis nga affaire Adji Sarr yi Farba Ngom alal ju bari la ci def pour xeexal Ousmane Sonko pour dissuader ko pour bañ a ñu ñëw accéder ci pouvoir bi parce que du baax ci moom am na ko ma xam de du Farba Ngom de kooku Fara Ngom la tudd Fara Ngom du Farba Ngom affaire Jérôme Bandiaky bii sama xel tey na ci moom de Fara Ngom moomu affaire bal yi ñu raafal dàmbooj sama xel tey na ci moom de Fara Ngom moomu affaire Fulbert Samb di jëbaat ji sama xel dal tey na ci moom de Fara Ngom moomu
affaire nervi yi ñu doon jël ak yooyu sama xel tey na ci moom de xam nga Farba Ngom daal yow lu ma lay digal bu fekkee yow républicain nga àndal ak yar te bàyyi xamadi bi alal mënta jënd lépp te nga dem wuy ji ngay sonko lii yàgg sonko yemu leen contexte yi bokkul mbir yi bokkul woon sonko nee na kenn mënu kaa topp ci fukki dërëm te yow dañ ni bërët rek di la topp ci ay affaire 125 milliards demal wuy sa bàyyi sa caaxaan yi yaay kan joxe hélas